salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar bëggoon na ñëw rek ci débat Cheikh Omar Diagne boobu nga xam ne yëkkateeti na ko fi laay wax sax nag ndax façon polémique yi moom dafa mel ni dafa bokk ci aadaam moom ñaari fan ñetti rek mu yëkkati fi coow yu mel nii yëkkati dañ ni vraiment te ci loo xam ne jaru ko yow bu fekkee da nga bëgg critiquer mag ñi vraiment man jàpp naa ne. Da nga war a nag préciser bu baax a baax li ngay wax waaw génnee nag œuvre bi nga xam ne mu ngay critiquer te ko ci table ji wax ni page sàngam xasida sàngam bayit sàngam erreur am na fa waaw ñaareel ba mooy kuy critiquer nit vraiment ci wàllu xam-xam tamit da nga war a am niveau bi nga xam ne moom la am niveau boobu boo ko amee moo lay permettre nga mën a gis erreur yi waaye yow bu fekkee amoo niveau boobu wax dëgg yàlla bu ñuy critiquer sax yow waroo fa sax jege ndax loolu dalay jaxase waaw ay jaxasoo la indi sa bopp waaw ku am niveau mag ñi daal moom bu taxawee ne maanaam léegi lii sax kooku sax xëy na dinañ ko mën a déglu waaye yow koo xam ne yow sax naxu daanaka demeewul noonu alxuraan ji boo ci waxee ñaari ay ñett damm yax bi kooku vraiment yow xilmul maa nii daanaka xamoo ci lu bari yàgg mën a ci bokk yem vraiment da ngay daal wax dëgg yàlla amoo outils yi nga xam ne li ñuy wax alaat yi nga xam ne moo lay permettre nga mën a maanaam analyser seeni wax xam maanaam termes yi ñuy utiliser xam fañ koy utiliser ak maanaam lépp nga mën ko mën a indi amoo niveau boobu kon vraiment moom mooy loolu ay waxi sànni dong la waaw ay waxi sànni képp la bu dee ci wàllu politique nag lii moom vraiment day yàqal président lu bari waaw day yàqal président lu bari président diggam ak Touba vraiment ñu ne ñëpp xam nañu diggante bu ratax la waa Touba niñ ko voteelee wax dëgg yàlla man mosuma gis vote bu mel nii xam nga kon nga am loolu war ko conserver vraiment président war na si jël ay mesures daal waaw xaw ma nu mu koy lijjantee nag mais war na doon tam wax ak moom mu xam ni kat wax dëgg yàlla ñun dañuy liggéey pour maanaam développer Sénégal mais nekkuñ fi nag di dugg ci pas-pas si jàmbur yi. parce que nit da ngay maandu tasawuf boobu muy wax sax li ci ëpp solo mooy ngay xool sa erreur yi bopp sa ayib yi bopp nga koy xool di ko jéem a réparer bañ ci dugg si ayibu jàmbur yi wala pas-pasu jàmbur yi parce que mënoo fi wax ba murid yi bàyyi sëñ bi kooku moom combat la boo xam ni c'est peine perdue kon nag wax dëgg yàlla jéem a concentré wu ci li nga gëm concentré wu ci sa liggéey daal defe naa moo gënoon a nekk li nga xam ne mooy ak maandute waaw rawatina koo xam ne dañ xaw ma imaam la xaw ma professeur la waaw wax dëgg yàlla ni muy critiquer moom professeur daal du critiquer noonu ak koo xam ne nee nañ ci xam-xam lay yëngu waaw du critiquer noonu te it ni ma ko waxee rek mu ngi yàqal président lu bari ku yaakaar ne nag maanaam dangaa téye Sénégal yëpp sol leen ci mbedd yaa ngi nax sa bopp nit ñi principe rek la ñuy dox ak yow la ñuy ànd ak yow te tamit jàpp ni maanaam dëkk bi li leen fi naqari war nga cee mën a indi ay saafara moo tax ñu topp la waaw bu defe naa ne président warut nangu kenn koo xam ne dina ko yàqal relation ak Touba waaw loolu laa si amoon lu may sànni maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi jërë ngeen jëf